Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. mbokk yi ñu nekk ci guddi yoo xam ne nekk ci weer woo xam ne mën nañu wax sax nekk ci at moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara mosal màggat waaye nag ak kayam daf ci ñëw ndax semaine bi mu juddoo la moo tax nitu yàlla bi ñu war a waxtaanee boroom xam-xam bi ñu war a waxtaanee ku ragal yàlla ki ñu war a waxtaanee cër bu yàlla sédd àdduna bi rawatina Sénégal ki ñu war a waxtaanee muy suñu maam Cheikh Al Hadj Malick wax na ne soo doon tënk mbiru yonent bi ci benn guddi bëccëg du doy benn semaine du doy benn weer doy waaye mën na la yóbbu at mi moo tax mu tuddee ko sururun fii sururun waidun duna ahyaadil uyuni waaw mu ne sururun mbégte fii sururin mi ngi ci bés bi yonent bi judd waaye sururun mbégte it fii sururin mi ngi ci weeru yonent bi judd mu ne waidun bu ñu ko doon def feet te dañ ko war a def feet def ko feet ci lan ci jaamu yàlla waxuma teg say kaaka doo liggéey de waaye nit anniversaire judd yonent bi feet la war a doon jullit bi nu muy nekkee feet mooy ci sa jaamu yàlla yàlla yëg ne li tax mu sàkk la yow nit ki mi ngi koy am ci yow yonent yàlla Muhammad bi mu la toppaloo yaa ngi koy topp loolu nag ni ñu koy xamee bari na bari na njàngum fonk alquran ci la bokk bu ñu waxee fonk alquran mooy fonk nit alquran yi waaw ndax ahlul quran yi ahlullah wa qaasatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alquran mooy ñooñu yàlla bu doon am copain keuse ñiy jàng alquran ay copain am lañ wa qaasatuhu rawatina ñi jël seen lépp def ko jagale ko alquran mooy ñi yor daara yi kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam da nga yëg ne kon weer wi mu judd wii la mag ñi ñëpp nag tey ku ma fi toogoon tey di waxtaan ni ma fas yéene wax ci Seydi Hadji Malick li ma ciy néew xam-xam lool ak ni sama xam-xam néewee sax ci wàllu diina ngeen nangul ma ko waaye su ma toogoon di waxtaan ci beneen mag da nga gis ne lii niroo ne ko mag ñu bari duñ comparer nag ku ci ëppale ndax loolu du suñu domaine waaye da nga gis ne yàlla sédd na réew mi mag ñoo xam ne dañoo taxawoon Seydi Hadji Malick nag kenn ci ñoom la saddaqu dëggal nañ saddaqu confirmé nañ ma ahadallah alayhi liñ ko rante ak yàlla nee na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni binduma nit ak julle lu dul ñu jaamu ma balaa jaamu gi yàlla nee na alastu bi rabbikum kanaa duma seen borom ñépp ne balaa ñépp ne nangu nañ nekk sa borom comme yaay suñu borom nag danaa santaane danaa tere ëllëg bu santaane ñëwee def leen bu tere ñëwee def bàyyi leen Seydi Hadji Malick bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo loolu ñu ko ranteeg yàlla duñ ko dindi moo tax mag ñi danañuy wax ne slogan wu Seydi li ciy wax slogan wu Seydi Hadji Malick mooy fastaqim kama umirta dafa jël dundee benn aaya bu benn ndigal bu yàlla di wax yonent bi ne ko fastaqim jubal kocc yow yonent bi kama umirta comme ni ma ko la ko digalee comme niñ la digalee nga jub bul jeng fenn defal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla boole na ko moo man nga wax ne moo jiite ñooñu bul fàttale suñu maam Seydi Hadji Malick waxoon na ci dundam ne moom de fépp fu yonent bi teg tànkam bu ko teggee dana fa teg tànkam yonent bi nag mën na ko ëppale tànk yonent bi mën na gën a gudd tànkam mën na ko gën a yaatu waaye fam ko tegoon la koy teg loola mooy kon dana xeñtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba daraam du jeex loolu nag feeñ na ci njàngaleem feeñ na ci dundam dañ ci ñëw léegi xëy na ci waxtaan bi benn par benn Seydi Hadji Malick jël fastaqim kama umirta
jubal comme niñ la digalee ñu sant ko yonent bi moo tax gis nga doo gis benn jeng dent ba nga koy topp booy gën a nekk tout tànk sax doo gis benn jeng wala benn faay wala benn doxalinu xale ci biñ lay wax ne ay at yu néew la am yàlla wërsëgal na ko loolu alquran ne saddaqu ma ahadullah alayhi ñoo xam ne biñ juddoo tey bi ñu xàmmee ràññee seen xel gaaw na orienté wu seen xol gaaw na orienté wu yàlla nag alquran ne nag innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha am na loo xam ne préparation yàlla projet yàlla la nit mënu ci dara moom dafa am loo xam ndimbalal yàlla la waaye suñ maam say Haj Malik bokk na ci nga xam ne yàlla dimbali na ko ci ndimbalal yàlla mu jaar na mu war a jaar mel na mu war a mer ci diine ci njàng ci lépp mahadullah mooy li yàlla wax ne maa leen bind nangu ngeen li tax ma bind leen projet la dama bëgg ngeen jaamu ma nangu ngeen ñu ne ñëpp ne waaw ñëpp ne waaw malaayika yi seede nañ ko lépp lu yàlla bind seede na ko waaye bu ko kenn seede tan yàlla moom seede na ko borom subhanahu wa taala ne waaw man léegi nag maa ngi xaar seen wax ëllëg dana dëppook seen jëf ba pare contrat am na juboo nañ signé nañ pacte waaw def nañ contrat ma seet liy wàññeeku ci yéen lay jógee wala ci man moom su contrat bi ni ma ko waxee bu ngeen ko defee noonu ëllëg ngeen am fay aljana ca la bokk am na bu ko dàq Seydi Haj Malik ne gis yonent bi boo duggee aljana ca la bokk gis yàlla ca la bokk yàlla ñu ko yàlla defal yooyu yëpp préparé na njaboot gi moom Seydi Haj Malik ba yàlla dimbali na ko danañ ci ñëw benn par benn bu ma jeexalee aaya bi borom bi subhaanahu wa taala ne ñaari parti nag lañ xaaj fa minhum am na ci ñoom man xadaa naabu koo xam ne tey bu doon tool yàlla daggal ko ne ko yow lii mooy sa waar lii nga war a bay soo ko bayee ba pare wàcc fa minhum man xadaa naabu am na ñoo xam ne seen waar yépp bay nañ ko Seydi Haj Malik ci la bokk Seydi Haj Malik li ko yàlla santoon lépp minal bidaaya ilal nihaaya minal alif ilal yaa def na lépp moo tax ndeysaan nga gis mag ñim yar def leen ñuy moom ku mel ni maam Rawxaan Ngom ca Paal keroog biñ ñëwee ne ko Seydi Haj Malik nelaw na daf ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu ne ko góor gi ñooy ne àpp ne góor gi dafa xaw a perturbé wala ñu ne ko góor gi sa góor ga nelaw na Seydi Haj Malik mu ne alhamdulilahi rabbil alamin jog sukkandiku ñu ne ko sa góor gi nelaw na mu ne alhamdulilahi rabbil alamin jog toog ci lal bi ndaw li ko wax loolu nag jaaxle ku toll ni Seydi Haj Malik ni nga ko bëggee mu gën a la lépp nangoo bi na téere ndax dafay mel ni danga koy topp ndoo nangoo ko sax tuddee doom ndax jàpp nga ne doom ab nawle lañ koy tuddee léegi moom du sa nawle sa kilifa la ci lépp yooyu yëpp nga am lu tax nga bañ ko ndax fi nga ko teg cër yonent bi rek la suñu maam Seydi Haj Malik la maam Rawxaan joxul Seydi Haj Malik nee na bi may ñëw ci Seydi Haj Malik booba ni ma ko gisee ni ma ko nawee bu ne ma woon yàlla laa wala yonent bi laa ma gëm ko waaye keroog bi mu paree ci man maay xamal sama bopp ne kii du yàlla di yonent bi ndax lépp luy cër yàlla war na ma ko jàngal na ma ko doxee na ko lépp luy jox gëdd yonent bi gis naa ne pratique na ko kon xàmmee naa kon ràññeele na ma kon yor na torche boo xam ne bu ma doon lëndëm ci lay dox yor na torche bu leer wala projecteur bu leer boo xam ne tey fa may dox moom leer na ak lëndëm moom nekkatu fa ku ne xam na ne su weer wi ne taafeer mu jël burdu di jël burdu te cosaan li mooy mook suñu maam Xaji Rawaan ak yeneen mag ñi dañ daan def bu weer bi kii bu jëlee burdu jàng bunt bu njëkk bi moom ci boppam su ëllëgee mu jàng benn bunt ba keroog fukk yi mat ñu noppalu benn te loolu la ñuy def ba léegi noppalu benn ci suba sa di fukk ak ñaar bu gàmmo nu mu ko daan defee moom gàmmo du nuñ koy defee tey ndax booba yokk gi amoogul nii waaye ñi ne daan na jël xaaju kaw jàng ko maam Rawxaan jël xaaju suuf jàng ko
ñu jël benn dog wala lenn ci salaatul faati ak yeneen jaamoo ko yàlla fajar jot ñu julli tasaaroo. dem bam yàgg nag moo indi sax tey burdu dem na ba burdu populaire am fu mu am muqaddam Seex Hajj Malick formé na li nekk ci moom fexe na it ba def ko ba transmettre ko ñi ko yàlla boolee doon foo dem fekk fa muqaddamam ne waaw comme noonu la léegi fukki fan yi yëpp wala juróom-ñeenti fan yi nañ ko burdaa seeni gox léegi juróom-ñeenti fan bi ñu ñëw ñu waxtaan ci seen programme su fukkeel bee ñu def gàmm mooy li am tey nii moo tax nanaa la dara soppeeku ci ma badalu tabdila defu ko njabootam def ko loolu moo am Tiwaawan ba léegi yàlla na gën a yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna soosu suñ maam Seex Hajj Malick nàmpal ko njaboot gi yëpp te mu ngi commencé ci burdu te loolu war na burdu rek war na beneen leneen wane na leneen ci moom ne li ko yitteel du moom feeñal boppam waaye feeñal yonent bi la ndax lim liggéey yëpp boo jëlee xilaas zahab soo jëlee nuniye iri samaan soo jëlee abada buruux boo jëlee laamiya téere yi da nga gis ne benn boo ci jël rek benn boo ba ci taysiir bi benn boo ci jël da nga gis ne kii kat wax na yonent bi loo xam ne suñ ko doon comparé ak Busiri yi xam nga da nga naan moo féete kaw Busiri mais Busiri yi gën ko féetewu ko kaw mu ne fa ñukk loolu pour ne rek nañ xam yonent bi waaye moom amu ci solo jël burdu installé ko waaw réew mi yëpp di ko def àdduna bi yëpp di ko def nag ba màkkate yi ñi doon contre ñu ngay burdu xoolal loolu nag lim ci wax ak lim ci jàngale ak lim ci dund daf ci doy sëkk daf ci doy sëkk moo tax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngane ko ci côté bépp waaye lim ci gën a insister mooy bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw waqul qurayshi waqul arabi tusaddaq wa sidqul qawli xaqan zeynu diini jàngale na xam nga ku jàngal nit ci sa ca lay ba mu nekkee leer jàngale ay maamam jàngale bés bi mu juddoo nam juddoo ba keroog ñu koy teg ci koosu bàmmeel di ko rob yépp nga jàngale ko bàyyeewoo ko dara jàngale biographie fi ñu war a jaar pour xam yonent bi jàngale na ko waaye du tee lim ci gëm rek mooy jikko ji ak bëgg ko anna al urbu xayru unaasin summa xayruhum qurayshihum wuhu fihim xayru xayrihim nee na fal urbu arab yi mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ ci seen biir xayru unaasin ñoo war a gën ci nit ñi waxul ñoo gën de waaye ñoo war a gën ci nit ñi buñ defee seen comportement summa xayruhum gannaaw booy def sélection nag ci arab yi ñi ci war a gën qurayshihim quraysh ñoo gën ci giiru arab yëpp booy sélectionné waaye nag booy sélection wu benn di ko def ci nit ñi di ko def ci arab yi di ko def ci biir Quraysh yonent bi mooy génn première fa huwa fiihim ghayru ghayrihim moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci génn ci ñoom kon jàngale na ci côté yu bari jàngale na ci côté bi mu naan côté boo jëlee yonent bi it Qurayshin la taraahu fi kulli taqdiratihi nasaba sariha fihrum Qurayshin min xilaatihim côté boo nattee boo wëlbatee yonent bi ci ay maam da nga fekk ni génneel Qurayshin te Qurayshin nag li ilaa fi Qurayshin ci alquran rek kanaa war na ne am nañ ngëneel ban giir la alquran tudd sëñ man lu mu baax baax doo ci fekk si doo ci fekk Mbàkke boo ne ma ñëw jaamuwante ma ne demal ci ba bi Qurayshin giiru Qurayshin ña nekkoon giir al-Makhzumi doo ko ci fekk Xawsu Asraj ay giir yu siiw lañ yu am doole waaye doo ko ci fekk Qurayshin ndax lii ilaa fi Qurayshin kon waaye yooyu yëpp nee na baax na pour jàngale ki ñu war a jàngale ndax noonu la dayoom toll waaye nag bëgg ko ak liggéeyal ko moo tax waxul Qurayshin mu ne boo ko waxee te wax naa ko ma d'accord waxul arabi boo waxee ne arab la ma d'accord waaye wa zeynul xawli xaqan nag wa sidqul xawli xaqan wax ji li ci gën a wér nag li ma gëm mooy zeynu diini ku rafet jikko la ku rafet jikko moo tax fexe ba génne lépp luy jàngale ci yonent bi waaye nag buñ ko jàng noonu rek de folklore mu neex ci burdu bi neex ci firi mi neex ci histoire yi mu yem fa déedéet nañ jàngale li tax yonent bi yàlla
tagg ko wa innaka la ala xuluqin azim wa innaka la ala xuluqin azim loolu lu ne la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daj waaye lu ne la ci sa xaaj Malik mi daj ci jàngale kook topp kook roy ko mooy walaysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabba siwal mahabba bu may jox julli de yàllaa ma ko sant ak koor ak yooyu yëpp def naa ko ni ma jàpp ne noonu la ma ko sante te noonu laa ko war a defee waaye li ma gën a yaakaar buñ may tànn loolu li ma gën a yaakaar présenté ko mooy ne man ku soppoon sa ndaw li laa wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina qad an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa yàlla nañ ci yàlla boole te moom yàlla boole na ko ci yaakaar naa wa man yuti illaha wa rasul yàlla nee na ku topp yàlla topp yonent bi fa ulaika maa alladina kooku de jàpp nañ ne alquran ne jàpp nañ ne bokk na fa ulaika maa alladina ànd naag gaa yi nga xam ne an'ama alayhim yàlla defal na leen xéewal ndax xéewal ràmbatul yow kaay dugg ci groupe yonent yi mina nabiyin wa siddiqin ña nga fa ñoom Aboubakirin Omar Ousmane Ali ñoom ñoo ña nga fa waaw kii saxaaba yi nga xam ne ku ci nekk sax way na la Zubayrunul xulafa Saadun Saidun Abu Ubaydatin Talhatun summa ibnu Awfihimi lépp rek ba ñi daan ànd ak yonent bi ñëpp ku ci nekk jàngale na sa jaar-jaar noo bëggewoon yonent bi lu mu la jaral xoolal ku mel nii Abu Dasnata ndeysaan Abu Dasnata xale bu ndaw ci kanam yonent bi famille mag papaam daal ne rey ko dee ñoom ñu dee ñoo gën mu topp kii nii di waxi dof ci biir pencu Màkka te yonent bi la ñuy wax ñoom dëgg-dëgg xatamala ala qulubihim rek ñu lay fa lañ toll waaye dëgg-dëgg yonent bi waxi nit la wax biir pencu Màkka waaye du waxi dof waaye ñoom ñoo dof te yëguñu ko ndeysaan papay Abu Dasnata woo famille bi yëpp ne dimbali leen ma sama doom yàqu na mu ngi topp kii woote barki démb léegi nag ñu booba sax nekkul ci kër gi ñu koy wut ba fekk ko ci mu ngi ci jotaay yonent bi kenn ki gën a sañ ci famille bi poñe ko indi ko ci papa ji ne leen ne famille bi yëpp na kii nañ ma ko ñàddal ma rendi ko parce que dem fréquenter kii te ma koy jur di dund sa dara daluma loolu du fi am loolu du fi am boobu lii mahabba rek laa ci jublu maanaam cofeel ndeysaan loolu ñu dem nettali ko Abu Sufyaan Abu Sufyaan sol dàllam ñëw ci fiñ tër xale bi pencu Màkka seen ponkal yëpp ñëw ànd ci li papa ji bëgg a def doom ji ci rendi ko wala mu génn ci waaw mu démissionné ci fi mu dugg nii ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi li ñu woote nii woote bu bees bi waaw te ñoom yëguñ ne loolu mooy texe ñoom ca lañ war a dugg waaw niñ def xale bi ñoom lañ ko waroon def ndeysaan ñu ne kon nañ rendi ñàdd comme ni ñu ñàddee tabaski waaw comme ni ñu ñàddee tabaski Abu Sufyaan ne ko ñu may la benn sens rek sens bi mooy tey buñ la tekki woon bàyyi la suñ la tekki woon bàyyi la waaye defee wuñ la lu dul luñ fexee la ti yonent bi rek comme jege nga ko fréquenté nga ko xam nga seeni plan luñ leen fexee la ti rek buñ nekkee kër sàngam nga joxoñ nañu kër sàngam la nekk donte mën ngaa dem ànd ak ñoom waaye dañuy jox ay information ci moom Abu Dasnata xale bi ñu bëgg a rendi ne leen su ngeen ma tekkee waroo ñàkk ma rey ci ma jaayee ko yonent bi jóg dox ci kii ngeen di wax di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom Muhammad dañu wax moom rasulullahi lay wax rasulullahi jóg dox ci kaw yu mbedd benn dégg gu gën a ndaw jam ko loolu rek bu fekkee ne loolu rek moo bu ma dee loolu du am kon ngeen rey ma moo gën dégg jam ko ci kaw tali bi waaye du ma ci yoon bi waaye du ma wax lu contraire bi ñu xam ne nag ci la Abu Sufyaan maa raaytu ahadan min annaasi ahadan ka hubbi ashaabi muhammadan dëgg-dëgg yàgg naa gis lu ne waaye yonent bi ni ko moom Muhammad sax lay jëfandikoo ndax rasulullahi moom nanguwu ko mosuma gis
ku bëggee yonent yàlla Muhammad nit ñi dof yi niñ bëggee seen wax ji loolu nag soo ñëw fii Seex Haj Malik moom ci burda ak ci lépp dafa fexe ba installé ko ci yonent bi te wax naa la léegi nee na wax na ko feneen sax walay sali amalun alqaaka ya amali si wal mahabbati wax na sax feneen ne ahbabtu aadatuhu ba rasulillahi masharati li kay yulaaqini fi awali dulami nee na ëllëg suñu dekkee jëm yowmal xiyaam sama julli yeeg jàngale yeeg bind yeeg li ma dund ci tariqa ak nangam julli yeeg woor yeeg yépp nee na lenn yaakaaruma ko ci lu dul li ma préparé daal mooy hubba rasulillahi préparé naa ci sama bopp ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam li kay yulaaqee nii fi awal dulami ëllëg bu ma tayeeg moom présenté ko ci lëndëm gi mooy comme sama dara leeragul te dañ ma war a xisaab sama dara leeragul nee na bëgg yonent yàlla Muhammad su boobaa ma lay présenté moom lay présenté lii nag Seex Haj Malik daf ko dund waaye daf ko bëggaloon nit ñi yonent yàlla Muhammad xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii mi ngi wax Ibnu Mas'ud moo ko nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na adibu awlaadakum ala salaasi xasaalin hubbi nabiyikum wa hubbi ali baytihi wa tilaawatul quran fa in xamalatul quran fi dilli arshillah yawma laa dilla ila dilluhu maa ambiyaihi wa asfihi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na adibu awlaadakum na ngeen yar seen njaboot gi ala hubbi nabiyikum ñu fexe ba bëgg yonent bi si Haj Malik dafa fexe ba gis nga burdu rek tey foo dem ci jàkka yeeg ci burdu populaire beeg démb ci daara ji rek am na benn taalibe bu naan ma oustaz doo ñu bàyyi ñu dem ca burdu bay am ca stade ba burdu bi man fàtte woon naa sax ndekete la dë la waaye ñu ne ma burdu bay dem am ca stade ba kon gis nga xale yi ni ñuy feesee ci jàkk mais loolu stratégie yu bëgg leen nit ñi présenté leen yonent bi la ndax boo leen bàyyee ñu ngi ci TikTok yi seeni morom di leen influencer ci leneen soo leen bàyyee ñu ngi ci réseaux sociaux yi ñu di leen influencer ci leneen soo leen bàyyee ñu ngi ci lu la neex ndax seeni morom ñoo leen di influencer ci leneen waaye da nga leen di occuper li sëñ Babacar Si daan wax nee na xale bu ko wax ne doo fi moye yàlla waaye da ngay fexe ba du am temps bu moye yàlla su daayira amee su liggéeyee wala mu jàngi lu mu mënti def waaye day jàngi mais ci bu paree nga ne ko demal ca daayira ba bu guddee mu ñëw tëdd bu jógee day dem xëy jàngi wala mu defi leneen fexe ba mu ñàkk jot moo tax système burdu ni ñu koy defee ci Sénégal rek dafay nàmpatal nit ci bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bi Seex Haj Malik di wax nii inna xubba labi qaalata laxmi doomam la waaye moo ko yar wa izami doona riyaay inna xubba nabi ku mel ni suñu maam see Alxaji Abdul Aziz Cheybatul Hamd 40 ans 6 mois zéro faute nee na fexe naa ba nàmp ci góor gi nàmp ci jàngaleem nàmp ci doxalinam bëgg yonent yàlla Muhammad ba mu dugg sama sidit nekk sama der nekk sama yàpp nekk sama lépp luy organes yi doxal sama yaram fekk fépp organe bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na ca te loolu kit ñu dund ak moom sax xam nañ ne daanaka loolu am na. te loolu danga naan fa woy juróom Seex Haj Malik mii tegoon tànkam fa la teg tànkam moo ko may Seex Haj Malik ko may fa yonent yàlla Muhammad tegoon tànkam fa la teg tànkam kon mbokk yi bu ñuy jàngat doxalinu suñu maam Seex Haj Malik rawatina nag surtout ñu lancer message bi ci ndaw ñi nee na alaa yaa bani haza zamani daawtukum mosul fàtte ndaw alaa yaa bani haza zamani daawtukum li ixyaai diini bil ulumi ajibu daawtukum lillahi min gayri madlabi fa awnu ila alalamina xasib yàlla ndimbale gi may dimbale doy na ma sëkk soxlawu ma ci yéen dépense soxlawu ma ci yéen àddina def leen taalibe soxlawu ma ci yéen di hadiya soxlawu ma ci yéen dara ndax li ma yàlla dimbalee doy na ma waaye yéen ndaw ñi ma woo leen alaa yaa bani haza zaman yéen xale yi daawtukum maa ngi leen di woo li ixyaa i diini nañ dundal diina ji na jàkk yi fees na daayira yi fees
na conférence yeeg gàmmo yeeg fi ñuy woote yonentu yàlla Muhammad yépp di fa jàngale diine nañ ko def yitte dundal loola li ihyaa diini bil ulum waaye nag nañ jiital xam-xam suñ maam nee na ndaw ñi nañ jiital xam-xam xam-xam buñ ko bàyyee ñeneen ñoo koy jël te waman uutal xikmata faqad uutiya xayran kasiira alquran ak la ca aju ku ko yàlla may am nga àdduna ak li ci dem boo ne ko fi ñukk nag tubaab yi ñoo koy jël exploité ko defaral la ci caméra defaral la ci téléphone defaral la ci avion defaral la ci oto defaral la ci vélo defaral la ci nangam ci lañ lay exploité lay carburant bi nga war a yóbbu Tiwaawan ci lañ lay defal yëpp suñ ñëwee jaay la ko lu cher waaw sëñ Cheikh nee na Cheikh Ahmed Tidiane si yàlla na rahimahullah yal na ko yàlla yërëm te xaaree ko aljana nee na ñun dañoo fexe ba concentré wu ci Qur'an bañ a concentré ci furqaan furqaan mooy xam-xam bi lay may ci science nga mën a defar caméra bi mën a defar tablette mën a defar sijaado mën a defar karo mën a defar téléphone mën a defar saag mën a defar yooyu mu ne nag lu tax risque la ba pare nag furqaan lañ fi bàyyi jël alquran bi moom mooy dañ ciy julli di ci miraas di ci naafila di ci dem màkka di ci defar mbokk di ci yooyu rek lañ jël ibaada bi lañ jël rek concentré wu ci bàyyi xam-xam bi nga xam ne nag tey lii waa àdduna soxla ba tey ba tey ñu yëlif àdduna suñ ko gëstu woon ba topp ko ci alquran ci wàllu science yëgoone science fi mu toll rek borom xam-xam yi nee nañ 3% la 97% mi ngi ci alquran lii yonent yóbbaale na ko lii yeneen saxaaba yi yóbbaale nañ ko ndax amuñu woon xëy na moyen jamono ak dund gu yàgg goo xam ne mën nañ ko fi exploité waaye njaboot gi tey mën nañ ko fi exploité buñ jàngee ba moo tax sëñ maam si Haj Malick nee na ñu jàng maa ngi doon wax léegi ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kon ñar leen seen njaboot gi ci bëgg ma wa hubbi aali baytihi bu ma fi jógee ñii wax ne ñoo njabootu yonent bi ngeen bëgg leen gis nga Seex Haj Maalik ak njabootam fu mu gis koo xam ne dañ ne kii sëti yonent bi la dem na ba Cheikh Ahmed Tidiane ak njabootam gi ñëw Sénégal gis nga kuñ ni rek kii njabootu deretu yonent bi la rek gis nga cër biñ koy jox mooy hubbi nabiyikum wa hubbi aali baytihi nuurun mubiinun ataa nuurul mubiina li irshaadil ibaadi jamii'an rabbi allahu nuurul mubiin mooy alquran mooy bu njëkk bi ataa ñëwal na nuural mubiin di yonent bi nee na Jibril mooy nuurul mubiin indi na nuurul mubiin di alquran ci kan la ko indi ci nuurul mubiin di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ni say suñu maam say Haj Maalik di waxee nuur mubiin Jibril la lum indi nuural mubiin alquran la ci kan la ko indi nuural mubiin ci yonent bi lu tax li irshaadil ibaadi jamiihal xalq mbindeef yépp li yàlla bind jubóog moom irshaad mooy mu orienté leen ñu jubóog yàlla aw ci yoon wi neex yàlla bàyyi wi ko naqari jamiihan rabbi yàlla mu ne yàlla na yàlla def lii damay orienté tuuti rek ci wàllu ni ñu war a demee ci bérébam même dundal guddi yonent bi ala azimu laylal wilaadati xisbatan ci la woote la wax xisbatan nga def ci dara xisbatan ab dara donte ab kaasu ataaya nga ci def wala ab tàngal nga ci joxe baax na waaye nag iza lam yakun na wala araami udulu mu ne nag nañ sécuriser environnement bi ba bu am mooy yàlla moo tax ñi yàlla dimbali ñu fas yéene dem Tiwaawan defee ji ko fa wala dem yeneen gox yi ñu jàpp ne fa lañ ko mën a defee nañ bàyyi bu baax li maam wax li Seex Haj Maalik wax iza lam yakun naxwar xaraam lépp luy lu xaraam rek nañ ko fa soril jaaduwul nga dem Kawlax def fa lu xaraam jaaduwul nga dem Canaba def fa lu xaraam jaaduwul nga dem Medina Gunaas def fa lu xaraam jaaduwul foo koy defee lu xaraam bokk ca nga def ko fa fakkasalu def ko déedéet nga mooy fa yàlla suñ koy évaluer dañ ciy dugalaale place bi suñ koy évaluer dañ ciy dugalaale heure bi waxtu wi ndax weeru juddu yonent bi ak guddi juddu yonent bi nga ko def yàlla na yàlla yóbbu ñëpp suñu maam say Haj Maalik nag yàlla nañu ko yàlla fayal
yal nañu ko yàlla fayal ndax dëgg yàlla dimbali na njaboot gi nee na lépp lu ma waroon wax naa ko lépp ngeen dégg lépp lu ma naroon bind naa ko moo xam ci tariqa bi la moo xam ci mbokk gi la moo xam ci sharia bi la bind naa ko ku yër xilaas zahab xam ne bind na ci yonent muy siira histoire ku yër ifhamul munkirul jaani xam ne bind na ci tariqa bi kifaayatu raaxibiin ku ko yër xam ne bind na ci diina ji ku yër tuhfatul ixwaan xam ne bind na ci mbokk gi bind na ci lépp lu bari loola mu ne de kon lépp lu ma waroon bind naa ko lu ma waroon jàngale naa ko lu ma waroon jëf naa ko lu ma waroon dund naa ko ngeen teg ci seen bët ëllëg bu ngeen gisee Malick di def leneen lu dul lii nekk leen ci loola. yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla yu gisaleeg soppeem ba sang ba sallallahu alayhi wa sallam ndax muhammadul xayru moom lañ tànn mooy ki fi gën amul ku koy dabu min jinnin wa insaani mooy rahmatullahi moo jox doomu aadama cër teddal arab def xurayshin xayra urbaani ci lañ dugg ci la ñu bari dugg yàlla na ci ñëpp gën a dugg te di ñaanal Al Amine TV bi fi ñuy dégg télévision yu mag yépp yàlla na dem ba yegg fa yàlla na ko yàlla def di wane ne borom alal yi nañ jaamu yàlla ci yii gis ku mel ni Babacar Ndiaye gàddu caméra am di daw fu mu gis lu baax donte kiri koro la mu jëli ko bu war a génn réew Mauritanie la mu jëli ko fu mu mën a nekk si yem na yéene jëli ko kooku nañ ko dimbale ci moyen loolu dama ciy woo réew mi yëpp ku mel ni que Abdou Aziz Ali Ndiaye maa ngi ko ciy woo xaw ma sax ñu bari waaye daal ñi nga xam ne yàlla def na leen ñuy njabootu diina d'une manière générale sax laa wax waxuma sax njaboot tariqa bi waaye nañ dimbali site yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci diina ji góorgóorlu ci tariqa yi góorgóorlu ci mbaax gi financé nag boo leen sponsorisé sax ab weer wala ñaari weer soo jeexalee keneen def ko su jeexalee keneen def ko bu yàggee ndimbal am moo tax loolu daal xëy na ñun kàddu lañ am waaye ñu ngi ciy woo ñëpp nag li tax ma tudd Aziz Aly Ndiaye fan yi rek laay seet ci site internet yi xam nga ñoom ñoo ñuy wax yëpp man ci télévision laay liggéeyee man Africa 7 laa nekk wax nga ko koy wax léegi ci télévision laa liggéeyee waaye lu bari du ma koy seetaan ci télé bi xam nga fu ma koy seetaan ci réseaux sociaux yi ci yéen ñii yéen a koy dugal fan yi maa ngi gis ñu ne jànn nag yu bari mu ngi koy yóbbu Tiwaawan xam nga loolu mbaax la moo tax comme yàlla def na yàlla na gën a man moo tax lu man tey yàlla na man lu ko ëpp déwén waaye lu mel noonu na jàppale yéen site yi nga xam ne tamit da ngeen di góorgóorlu ci tarixa bi di góorgóorlu ci kër gi di góorgóorlu ci diine ji di góorgóorlu ci tarixa yëpp d'une manière générale di góorgóorlu ci réew mi yëpp jàppale leen loolu daal mu ngi bëgg a yàgg waaye ma boros ko ci waaw su ko defee ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm wa ma zalika ala lay bi aziz seen mbokk Oustaz Alioune Sall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38